wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqul man salla alayya fi yawmin alfa marra lam yamut hatta yara maq'adahu min aljanna. yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ku julli junni yoon ci bis nee doo faatu mukk lu suñ boroom won na la sab wàccuwaay ci aljanna. kon mbokki taalibe yi lii jar nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. mbokki taalibe yi bis bu yàlla sàkk rek nu wax ko waxati ko ngir bëgg rek jaam ñi jariñ. salaatu ala nabi jaamu yàlla goo xam ne moom képp la jaam bi di defandoo ak sun borom subhanahu wa taala. xaajub juróom-ñetteel bi ma waxtaane keroog leeral naa ci keroog ki ñëwoon ci xaarifoona billaahi xaarif billaahi bi góor yàlla gi doon ko laaj naka laa mën a xame ne ku texe la wala ku texee di nam ko misaale mooy julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam ak ki du julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. ngir lan suñ borom du bokkandoo akub jaam bu nar a texee di mukk jëf joo xam ne dana ko bokk yow di ko jëf ak malayka yi donte suñ borom subhaanahu wa taala na muy jullee ci yonte bi ak ñun koy jullee du bokk ndax yàlla bokkut ak jaam dara waaye nag teewut tamit nu man di demee it day julli ci yonte bi comme niñ koy defee ñun moo ñu ko digal pare jiitu ji. kon jaam bi na ni góorgóorlu waat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax te xam ne julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam mooy lépp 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 waaw. ndax loolu lan moo nekk dalil bi ci waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy ki nar a texee di mooy ki du julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ndax yonent salaatu wasalaam nee na tabee de garab la goo xam ne mi ngi sax ba aljanna ay bàngaasam waaye nag ak nay garab la goo xam ne mi ngi lawtalu ba sawara. wa qaala sallallahu alayhi wa sallam albaqilu allazi zukirtu indahu falam yusalla alayya wa fi riwayati inna albaqila kulla albaqili man zukirtu indahu falam yusalla alayya. ñoom yun sasram lim jàppe ku nay dëgg mooy ki nga xamante ni julli nañ ci moom maanaam tudd nañ ko ci bërëb tudd nañ ba ci bërëb te moom julliwut ci man yonte bi alayhi salaatu wasalaam nee na kooku mooy ki nga xam ne ku nay la te ku nay rek na la wóor ne sawara nga jëm. waaw kon nay dëgg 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 gi gën a nekk nay mooy maanaam fu nuy julli tuddee yonte saa salaam te doo julli ci moom ñu noddu ba jeexal ne laa ilaha illallah te yow julli woo ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. xam ne suñ borom dafa fonk yonte bi alayhi salaatu wasalaam ba boo demee aljanna ca bunti aljanna yi sax fu mu bind laa ilaha illallah da ciy def muhammadu rasulullah nga xam ne aljanna ju nekk boo demee Serigne Moussa Kalaamullahi Xaadimul Xadim boo demee ci wolofalu màggal yi wax na ne maanaam te loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax ci mu layinu sudóor mu indiwaat ko fa. waaw mu ne Cheikh Bamba ne laa ilaha illallahu muhammadun arsalahu al ilahu lan bind bunti kër yi ak turi boroom ci xalimaak buur yàlla muy mbindam loxoom. kon mbokki julli di julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam moo ngi noonu mu nekk loo xamante ni dara gënu ko ci àdduna. waaye mbokki taalibe yi yonte bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp ku génn di gis ma rek mel na ni man nga gis te ku ma gis nee na sa yaram araamal na sawara doo tàbbi sawara mukk te gis yonte bi sallallahu alayhi wasallam ci gént koo bëgg fa ma koy baral loo julli ci yonte sallallahu alayhi wasallam. wa kaana sallallahu alayhi wasallam yaqul waylun liman laa yaraani yawmal qiyaam nee na waylun perte wala nga ne waylun xuru ñax waylun ca sawara wala nga ne alkade dëgg ñeel na kan ki nga xamante nii rek mooy gisuma ki nga xam ne gisuma ëllëg yawmal qiyaam. mu ne fa qaalat Aysatu radiyallahu anha wa man laa yaraaka ya rasulullah. Aysa ci la ko laaj kat mooy ki nga xam ne du la gis sallallahu alayhi wa sallam. xaala albaxiilu mu wax ko ne ko ab nay wa qaalat wa min albaxiilu qaala alladi laa yusalla alayya isa samiha bismi. nee na
nay ki nga xam ne mooy ki ma dul gis ëllëg mooy ki xam dafa nay nga xam ne ba buñ ma tuddee sax ci kanamam moom nee na du julli ci man fu mu déggee sama tur kon mbokki taalibe ki xam ne bu déggee tur yéen saasam du julli ci moom kon loolu na war nañ cee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax kon mbokki taalibe yi yéen saasam waxaat na ba léegi lii mag maa ko jëlee ci téere bu ñuy wax afdalu salawaat ku ñuy wax Yusuf ibnu Ismail an-Nabahani moo ko dajale indi ko fi muy ahadis yu ama am solo wa kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqul yéen saasam wax na ne maa jalasa xawmun majlisan nee na amut lenn xeet woo xam ne ay nit ñu xam ne danan toog ci ab bërëb lam yazkurullaha fihi lu ne maanaam tudd nañ fa yàlla wala mi sallu ala nabi muhammad te julli wun ci man yonte bi nee na illa kaana alima hasratan yawmal xiyaama lu ne seen jotaay boobu perte nga ak perte képp la leen di dikke ëllëg yawmal xiyaama nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ne ci fawzul mutia nee na julli ci yonte sax ay njariñam bokk na ci dana la musal ci maanaam turu ku nay boo xasee bay julli ci moom ak jotaay boo xam ne jotaay texee di lay doon ndax jotaay buñ toog ba jóge fa tudduñu fa yàlla julli wun ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam jotaay boobu nee na mbugalum bàmmeel képp lay saf-sàpp jotaay boobu maanaam ëllëg yooma xam ni ko yéen saa waxee léegi ak perte la leen di dikkee ak mbugalum suñ borom subhanahu wa taala mu tar ak rëbbum malayka yi suñ borom subhanahu wa taala kon jaam bi kon war nañoo góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ci suñ bopp nga xam ne nag dundub doomu aadama bis bu yàlla sàkk ma ko dafa nekk loo xam ne lu gàtt la kon bi jaam bi dund rek war naa mën a góorgóorlu ci boppam bu baax a baax a baax ba li ko war digganteem ak boroomam mu jim cee góorgóorlu lu mu man te mbokki taalibe yi lu gën a jàppandi salaatu ala nabi amut ndax jamono ji jëf lu yàlla nangu jafe na lool waaye lii foo ko jëfe rek bu la neexee waatal ne man kat bokk naa ci ñi nga xamante ni danoo texe waaw loolu wax dëgg fi yàlla nekkut loo xam ne lu yomb la kon ku ko yàlla defal rek na ci gën a góorgóorluwaat bu baax a baax a baax a baax a baax xam ne mooy tawféexam adduna ak Allah kon mbokki taalibe yi tey ji nag ñu fas yéene leen indil gennuk salaatu goo xam ne moom la ñuy tëjee jotaay bi muy salaatu rida boo demee ci afdalu salawaat mooy salaatu saaminatu ñuy salaatu rida ci yéen fa indi ci salaatu yi muy allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad salaatan takunu laka ridaan wa li haqqihi adaan wa aatihi alwasilata wal maqaam allazi waadta maanaam mu ne hazihi salaat al imaamu Saxraani mu ne zikru hazihi salaat al imaamu Saxraani wa qaala kaana yaqulu sallallahu alayhi wa sallam imaam Saxraani wax na ne maanaam yonent saa salaam moo wax ne man qaalaha wajaba lahu safaati képp koo xam ne rek wax na salaatu gi nee na waral naa ëllëg yow ma xiyaam sama rambu ci waa ji nga xam ne wax na ko waaw kon nan ci góorgóorluwaat bu baax a baax gën cee dox gën cee wax gën cee jublu bu baax a baax te xam ne mooy lépp waaw ñi ngi santaat bu baax nag ñi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi di ziyaare waat bu baax a baax ki nga xam ne mooy soxna Jaara Kanji bi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala moo nu boole ngir nu ànd liggéeyal si Ibrahima Fall ci suñ compte YouTube bii tudd liggéeyal Cheikh Ibra TV mbokki taalibe yi ñi ngi sàkku rek képp ku ci abonné toon bu déggee waxtaan rek na ci abonné te xam ne lépp njariñ la rek waaw lépp liggéey si moom it mi ngi dafay waxtaan yu am solo ci waa jàngaleem Cheikh Ibrahima Fall Abouri Diallo la ñu ngi sàkku rek ku mën a dugg ci compte bi nga dugg ci ngir mën a jëriñ ñun lu jëriñ jaam ñi ñor nu kon mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërëjëfati Serigne Touba Khadim Rasoul jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Abouri Diallo